yaakaaram tas na mënul am liste nationale suñu tata Mimi borom xam-xam di bëri ak tegal gu rafet gi waaye nag dafa natt yàlla da koo nattu élection bu mu jublu rek moom day xalangu ba mbëkk suuf lay def tata Mimi doo campagne bàyyi ba beneen loolu la firnde te gisuma lu ko mun a sauver on accélère ak Mimi ngi ñëw ak dara mënu koo sauver beneen élection rek loolu moom dafay leer nañ ñi leen ni layal lenn ci société civile bi nga xam ne dem nañ ci télé yi ne déedéet liste Dakar baaxul. no.